xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Tine di njiitalu kuréel bi ñu dippee African Zoom Center yëkkati na ay kàddu daal di dëggal lu sabab ne ñu mel ni que Abdou Nguer ñu mel ni que Badara Gadiaga kenn warulee naa daal di tëj ci kaso bi ci réewu Sénégal. si li ni mel kii di Alioune Tine ne kii di Mame Mbaye Niang ginnaaw ba mu fi daan nekk ministre du tourisme ci régime président Macky Sall te mu porté woon plainte kii di Ousmane Sonko di ko doon toppee diffamation ci kanami yoonu réewu Sénégal ne moom da doon njëkkati ay kàddoom daal di wax que ne si ay problème mu diffamation ci réewu Sénégal kenn waru see daal di tëj kenn ne ci akub réewu démocratie lañ nekk. te ne li ni mel la doon bëral ginnaaw ba fi waa régime président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ne li ni mel tamit moom moo sabab ginnaaw bañ fi ooloo kii di Abdou Nguer jëmale ko ci ay diffamation daal di fi oolu kii di Badara Gadiaga jëmale ko ci ay fait de diffamation ne li ni mel moom moo sabab tamit mu daal di wax ci kaw ñëpp di ko daal di dégg que ne ñaar ñooñee yoonu réewu Sénégal dalee naa war a daal di bàyyi ñu dem daal di ñibbi. ndax ne diffamation nit waru see daal di teg loxo nit ci réewu Sénégal ne li ni mel dañ ko war a daal di xoolaat fexe nuñ ko daal di jëlee ci réewu Sénégal ndax ne kaso yu bari ci réewu Sénégal nombre nit yi nga xam ne moom lañ fa waroon a daal di tëj da koo daal di ful ñetti yoon ne kon ay infraction yu mel ni que diffamation yu mel ni que diffusion de fausses nouvelles ne li ni mel nañ jéem a daal di ut yeneen xeetu tuuma yu ñuy jël daal di koy teg ci ndodd ku ko amal waaye ne ñooñee kenn warulee naa yóbbu ci kaso bi daal di leen fay tëj. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.